abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci secret bu nga xam ne day neexal xel nga xam ne ku ko jëfandikoo yàlla dina ubbi xelam ba lépp lu mu jàngati dina ko mokkal kapte ko këru ko ba du ko fàtteeti. mbokk yi dañ koy jéem a liir ci arab soog a ñëw ci jéem koy tekki mu ne faidatun lil xifdi wal fahmi wa adami nisyaan taqra'u subhaanallahi alxafiidi alxaafid 100 marratin ala kuubi maa'in yawmiyya wa tashrabuhu ma'a tasabbuxi bi7 xabbaati zabibin ala riiqi nawm tara al-ajaba bi idnillah. mbokk yi lii day benn secret la bu nga xam ne day neexal xel képp ku ko jëfandikoo yàlla dina ubbi dënnam ba lépp lu mu jàngati dina ko mokkal wattu ko këru ko ba du ko fàtteeti incha allahu rabbi. mbokk yi ku ko bëgg a jëfandikoo nan lay def ku ko bëgg a jëfandikoo day wut benn kopp def ci ndox maanaam benn kaas wala kopp muy taas wala kub mu def ci ndox bu ci defee ndox mu jàng ci lii may bëgg a wax muy lan subhaanallahi alxafiidi alxaafiz. moo waxaat ko subhaanallahi alxafiidi alxaafiz moom lay jàng 100 fois muy téeméeri yoon mu daal di koy ëf ci ndox mi mu ëf ko ci ndox mi maanaam suufle wala tifli ko ci ndox mi rek waaw. te bu koy jàng nag na ubbee audu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim soog wax subhaanallahi alxafiidi alxaafiz ba mat 100 fois mu tëje allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim mu ëf ko ci ndox mi. bu ko ëfee ci ndox mi nu muy def ndox moomu da koy naan suba teel saa yu yeewoo suba teel la koy naan waaye nag bu koy naan da koy booleeg juróom-ñaari doomi raisin la koy booleel te itam mooy jiitu ci gémmiñam maanaam bu yeewoo bala moo lekk dara wala muy naan dara waaw. bu dee ci koor lañ nekk bala moo xëdd mooy jiitu ci gémmiñam bu dee budul koor la wóorut bala moo ndekki mooy jiitu ci gémmiñam waaw. bu ko defee benn yoon rek baax na bu ko defee ñaari yoon wala ñett wala juróom wala juróom-ñaari itam baax na loolu daal luy neexal xel la en tout cas mbokk yi. kon nag abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo jàngeen jëf wassalaam.